bu ma nee la baaxul baaxul. waaw dëgg la yéen ñu mel ni yéen dañoo war a wax lii am. waaw ci kàttanug yàlla ba noppi li ngay wax dama ne la yàlla buñ ci gis suñu bopp. waaw. Sonko dafa rëcc. Sonko ci nan la rëccee ak ban façon. doon nañ ko jéem a tiire bal ba mooy. ah bon xanaa dafa takk mbir mi. Sonko dafa takk téel. teel la takk. waaw. kon dafa takk teel biir Kër Massar. Sonko xamoon na liy xew Sweet Beauté biir kër Ndeye Khady Ndiaye fa Adji Sarr nekkoon. Sonko xam na la fay xew. xam nga ne Sonko bi mu fay dem xamoon na ne état baa ngi koy topp. kon su ma diggee li nga wax nii njortoon na ko wala mu xamoon ne loolu dafay xew. waaw. waa Mara moom ci nan la xamee loolu. ah état bi ñoo ko wax di yabal nañ fa ndaw kuy rijaal. aw dëgg la loolu moom ñoo ko wax moom. du ndawal état. waaye Sonko yàlla da ko gis nga yàlla buy def mbir day mel ni kuy yàq. day mel ni kuy yàq dëgg la. Sonko na wax digganteem ak yàllaam. billaahi wal kitaabi penku laa jublu. xamoon na ne coow lu rëy dina xew foofu. Sonko xamoon na loolu. barke yonent yàlla Muhammad. expliquer pour mu leer nit ñi xam. bu amul élection yi di ñëw yàlla bu ma fekk. man damay laaj. moom dafa nekk borom xam-xam wala loolu lu mu demee noonu daal. Ousmane Sonko xamoon na ne ñi ngi koy topp biir Sweet Beauté te Ousmane Sonko xamoon na ne mook Adji Sarr dinañ coow. kon coow lii nag fu muy mujj kon war na koo xam te. waaw Sonko xam na coow lii fi muy mujj. ah bon. barke yonent yàlla Muhammad. kon moom tiitul nii de ginnaaw xam na fi muy mujjee. moom. ay Sonko. yaayam yàlla na fi yàgg te wér. amiin yaa rabbi nañ ko waxandoo. amiin yaa rabbi. jërëjëf jërëjëf. nag léeg-léeg sama wax damay xooli góom te bëgguma dugg foo xam ne. comme góom yu mel nan. ndax li may gis ëpp na. ah waxaat rek. Ousmane Sonko yaayam yàlla na fi yàgg. amiin. amiin yaa rabbi. waaye élection wu Ousmane Sonko mu yor réew mi. war a gàddu réew mi du fi fekk kilifa yu bari. bala ngay wax yow. diggante bi daa gàtt yéen li may gis man teemaa jóg dem. sëñ bi toogal rek bul dem bul tam da ngay baaxee askan bi toogal baaxee ji rek voilà. ngeen gisoo leen ko ndax man barke yonenti yàlla Muhammad laa lay giñal. li may gis ëpp na. ay saay. fii jamono ji toll. ah bon. ñi nga xam ne dañuy defi bopp neen xam nga ne day bëgg a xew yi. waaw am na ngelaw lu fiy dugg. ñi nga xam ne ñooy teg ay cheveux naturel. ñu ngi nii. cheveux naturel yi ñi koy teg te duñ teg seen bopp dara. ñoo ngi nii. 23 bi. chiffre 3 ak 2 ñaata la. 5. diw yaram képp lay wax. di nga ñu déglu leen bu baax. di nga jëfe waay. te tawadi ci bopp lay jaare te képp kuy teg sa bopp dara lu mel ni ay cheveux xeeti jigéen ñi ci lay ëppee. ci jigéen ñi ñu ci bari dañuy am gàllankoor. moo tax sëy yu bari da ciy tas wax naa leen. subhanallah ay waay. léegi ñi amagul te jëkkër. duñ déggoo ak ñi ñuy nekkal. man sëñ Mara waatal. fii barki yàlla jafe-jafe yi dëgg. yow yàlla la waat de. te nëbbu li ngeen di lekk. loolu lépp dafa xam nga nit ñi duñ wax secret bi ak liy yàqal nit ñi te yu surtout boobu. capturé ko ku ci dugal ñaari lekk dugal ko ci TikTok ba ñett ñëw. dañuy catu seen bopp de yaakaar nit ñi la. déegi daa des de. déegi. accident yi la. même accident yi. accident yi daa des. xaatu day amaat. yu ñuul lay doon. accident yi. li may xeeñ neexut. lu lay xëy. teewu kilifa. wóor na yàlla. parfum néew xeeñu la. man mii. yu bari rangaloo. kilifa wii. ñu bari ragaloom vive rek waaw. waaw mais lii dañoo arrêté lii tamit. comme ban saalu kilifa la. bu ma dugal de. mën nga jàkkaar lool. tey wax loo nga ma lu bari lu rëcc. mën nga jàkkaar lool tamit.
te lépp danañ ci yegg ci kàttanug yàlla maa la ko wax bindal denc lépp. bi xam moomoo la. waaw wax loo nga ma loo xam ne bëggu moon mu génn ba jëm ci wàllub réew mi dama ko doon denc waaye nag mën nga jàkkaar lool tamit. yow laa jàkkaar lool te sax xaw ma li may wax loo boroomi yëf nga nag